ngi beureum yalla sel sel nga def non mbeur nakam lepp jam sante yalla ba limi door djel nga lamb di même bu dé ci disqualification la aussi yow ya gagné c'est di fat cham non lay wax non sante yalla rek problème num démé Touba sama rek la waaw erreur munta ñak ci lamb waaw man xeyna bëggu na ñu bëré ci fair play ku daan ñu xam loolu la yalla dogal waaw ni waxna la sank li ma lo fi néna Touba bi neeng no fa doon fi nan waaw yaam bi mu joggé mak dama no ñaanal jox ma ndox sam sam waaw magam waaw noron nga fassé ngir sama combat kon tuma digënde Touba dara wursé ñaaw wante nak gis nga lamb amna ño xam mënu no beuré amna ño xam mënu no beuré wante dafa am ño xam dañ top ci ginaaw mbeur duñ ko wax dëgg man campement dafa mëni man fa la dëkk dama fa am dañu fa am bay barki Serigne Saliou Mbacke mo jëlon sama jé soxna yu bëgg campement day fi naan ñu koy fat xarit yi ma am yépp parce campement dëkk man suma tay sëggé di bëré Touba damay rus ndax ñi faral Touba ñep dañ ma faral billahi wallahi wa ta'ala wand xam nga gis nga erreur bo amé nang ko defarat parce que ma nga won ma man wax na mom Touba dama digënté mom sax diga ñaanal ci ko ma bu diga yalla may ko kon lepp na rafet rek ba la barkal bu ram ni mu démé lu tax arbitre bi ba rek nal de la gañ ñu la gañé Touba Touba dama lu kiko dafa jël duggal sama jël baram bi duggal ko sama wa arbitre bi gis ka quoi da kay baré légui baré ko wa non la fepp démé quoi wa wand dama no bëggoon ñu bëré da nga bëggoon ñeen bëré wa billahi wallahi ta'ala c'est lamb la amédé ken mënu ken ku yalla japp na fi nak li sama wërseuk la ken mënu ko lek la mujj bi ñepp tudul mu dal leen buma ñepp xexon ma jël parce que loolu ye mom la yalla dogal ni libi door mom li li sama wërseuk la ken mënu ko lek xam nga bo xolal li ma ñëwé sax nga xamni man ñëwuma pour bëré bi nga dugg ci li nga lal li la lal man tane yalla baana ko wa li ci kanam do di bëtt bismillah nan dem acha jaaje ko acha gaay aan ngeen ko gis ngeen ni mu démé Touba ko tax mi arbitre bi daf ko disqualifier manam dañ ko baara jox ki nga xamantene mom moy libi door jël bi libi door mo jël lamb sama bi ci kaw Touba ko tax bour nu lamb bi demé lamb ji man dama jekki jekki gis ñu yëkëti loxo ki ni num tuddati libi door légui yow lako def nena dama ko lox arbitre bobu nonu wa bi moy 3 fois wa convoqué won nañ ma mbour lamukama mo feug table cnd bi mom bimu na convoqué mom lañ ma bolel wa muy indi ay bour yi fofu non ma baye lol mu sedd wa kérok ngéñen tamit moy 20 nak yi xawma moy wa mak baras bawul demi final bi muni dama ko mbeuk ñu baré ko moko arbitré won moko arbitré won tayit gisaan ngeen ni dara amu fi muni dama ko luqi baré ma wa man bu fekkentani munuma supporter mom kasse do arbitre ne baña arbitre sama combat parce que man li ni may def ni dama am ñu bari ñu mom ñu bayyi seen dekk ñew top ci ma ñi ñep nga gis ni ak lamb ji ya nga gis ñom ñep dañu bayyi seen yitte bayyi seen nelaw amna leneen luñu mënon def set lumière fayna bit bi 3 fois ya nga xamantene ay say problème ak mom mu bar la ñaar yoon benen bi convocation dama lay wax ni la bu fekkentani mom munu supporter waaw limay beure neex ko wala nit mom muno beug ñep munu ñu la beug lool non yaalla defalu ko ken da nga am sa dom sa am ñu la ci gënal comprendre nga doomu adama kessel mais bu sama combat taxawate bu fekkentani bu ko arbitre da koy yaq na baña arbitre Lamine Petit Sélé demi finale bi bañ nañ ko tar ñaata mbeur lañ fi wër ndoma ñu japp mbeur te baara wuñ leen defuñ leen dara man libi door man nako genné ben avertissement ñëwaat dima song ma tekkol xam numay amé libi door numay amé avertissement ma koy luqé suma naré ragal barki Seydina Mohamed ma dem jël sama permis dem continuer sama liggéey camion dem dawali camion barki Alcorane Karim amul ben mbeur bu may ragal bakoy luqé wala makoy def non man bu fekké dañ ma bëgg légui may rayanté ci ki nañ ma bayyi ma dem defi lenen taluma ay rayanté damay ñëw bëré lum laaj dina ko def man way même dama wara mais bu lolou wesso libi door néna rakam nga yen ay way ngeen won ndax non la ko mëna waxe mais légui da ngeen di bëré té da melni bu ñëk déme wuto non lu waral libi door ak Touba ko da légui di dé comme niko gaaji waxe awma way ci lamb ji fim toll ni la way jeexna kuma wat ku bokul sama ikiri né ko camp ma nga xoo amuñu yenn parce que nak nit kasse la amna nit teranga gum lay jiw do mëna bëré ak mom damay wax pour mu lèr mais libi door man ak mom ba krak lamb di jeex ci adina dañuy bëgg di bëré waaw inshallah rabbi acha kon tout droit Lamine TV saxol neexul mais Touba ko ta da ngay muñ lamb yi dess na naqariwul sax ndax suba campement la joxna fa ñep rendez-vous inshallah rabbi na ñep ñew acha kon neexna jaayef.